asalaamaaleykum mbokk yi teel a altine ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci shawaal muy weeru kori di fukkeelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom benn fan ci weeru mee ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent ñaar fukki fan ak juróom-ñaar bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la kon tey ci altine ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko ñaanu bis bi yow yàlla mi burub jibril ak mikail tey burub israfil maa ngi lay ñaan nga musal ma ci tàngooru sawara ak mbugalum bàmmeel allahumma rabba jabraila wa mikaila wa rabba israfila a'udhu bika min harri nnaari wa min adabil qabr allahumma rabba jabraila wa mikaila wa rabba israfila a'udhu bika min harri nnaari wa min adabil qabr xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ngërëmul sunu boroom mi ngi ci ngërëmul ñaari wayjur merum sunu boroom mi ngi ci merum ñaari wayjur xadiis bi at-Tabaraani nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ridal rabbi fi ridal walidayni wa saxatuhu fi saxatihima rawahu Tabaraani. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 5h28 juróomi waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñett tisba 13h30 benn waxtu yu tegal fanweeri simili takkusaan 16h30 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili timis 19h25 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom gee 20h36 juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h43 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñett di so 19h21 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak benn yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin